Ñetti rawatina TV online 220 ans lekkolo ak diaspora en ligne dal leen ak jamm ci xibaar bi ci mbir li ci gëna fess moy tool bi nga xamni wa Union européenne tek leen nañ ko ndaw Neema Tabaye nek fele ci Villingara ngir mëna xex li jëm ci wall immigration clandestine fele ci Italie ser ministère de l'intérieur bu yor wall Karanga gi xam leen ne fukki million ak juroom ci seen koper dinañ ko jaglel wa Sidou ngir ñu mëna tagat doxande mi nek ci dëkk ba ci wall ay formation ak luna mel bata bi di open arms ak si wëssu 3 ak du ñom rek ño xamne ñoy ñoy sauver ay bakkan amna benen bu nekk ci wet ga ñu nan ko océan vikine mom mi nga xamne digënté alxamis japp aljuma momit sauver na lu tollu ci téméri bakkan ak lu téggu ci ay immigré péage biriatu ba nek feul ci buntu espagne gis nañ fa ben opération coup de poing bu am solo ci digënté police yi ak gendarmerie alors bi ñu wess ngir xex lepp lu jëm ci tukki bu jaaru yoon nes touti ñu faram faccé xibaay comme ni ma len ko waxé won sank ci ndjel be feul ci Neema Taba nga xamni wa Union européenne gëtt na len financer ci tollu ci téméré millions ak fukk juroom ngir toll ba nek toll bu muccu ayib té toll bi amna ño xamni gis nañ ci seen jëriñ ndax amna ay immigré yo xamni lañ doon def bayé nañ ko ñew ci toll ba ndax toll ba ñu commencé di ca ñak di ca jarñu di amna ñu yobbu seen kër fukki dëkk yo xamni wër lañu toll ba ñoy mit kenn demul ñu dess waye nak amat nak ma toll ci juroom fukki xalé yo xamni ñang cey daan seen doole ba di ca gis seen jëriñ ndax toll ba nek na toll nga xamni machallah nima koy waxe rek amna sen gouta gout ndax buñu wax gouta gout manam dañuy bay noor di bay nawet ah kon dañuy wax ni tool bobu yalla na décentraliser ci dekk bi yep nak ndax yakana tool bi melni dekk bu mu am rek semence dina fa meuna wagne ko jaarama océan vikine mom mi nga xamni mi ngi def tam liggey bu mucc ayib liggey bu jegi dayo ndax mi ngi ci and ay médecins sans frontières lepp ngi sauver ay bakkan sauver ay immigré ndax bëggu ñu ñak seen bakkan ci ndox mu bari mom nekk ci yoonu libi rawat na bo ci sello ya ci gis ay tout tank rawat na jigeen yi nga xamni dañoo nekk digënté fofu nak damay ñak sama morom jigeen yi ndax yaakaana na ko tem ba won lool ku dem ba tollu digënté tal nga leneen lu dul dugg ci ay bato nan da ngay voyager bëgg na nga tok ci say wetu mbokk bo bu ëllëgé bo santré lo xamul nga mëna dem hôpital nga mëna la sauver sauver li nekk ci sa biir péage biriatu ba nekk ci buntu espagne so leen gisee li tax police yi ak gendarmerie taxaw fa parce que dañu gis buntu bobu dafa bari va et vient dañ ko bëgg def buntu ndax buñu tejé bi buntu amna benen buntu bu feñ lool mo waro ñu taxaw fa ba nga xamne képp ko xamne bëgg nga fa dugg rek di nga wone ay kaydu leer nañ ndax buntu bobu bari na ay door ak daqé yu bëré yu bëré fele ci Italie digënté Calabre ba Sicile gis nañu seen ndaw yi amatuñu benn togaay ndax dañoo juk and ak seen ministre bi jappalé leen ngi ñu tek fa ay projet yo xamné xalé nañ fa mëna def ay formation ak stage ndax dañoo sétlé ña fa nekk immigré ñi ngi def marchand ambulant ta bo sétlé seen marchand ambulant yi lañ cey gagné niw na lot ta buñu sétlo ba ci biir yeen jéey yi ñom ñokay def ba taxna ñu ibbi leen ay formation yi nga xamné ak stage ba bu ëllëgé ñu mëna yor seeni diplôme biñ olof ndiaye faral di wax digge bor la te niki boko digge to joxoko ko yakarna ni dang koy wor te ñaanu ñu leena wor ben yoon ba taxna ño leen waxon plago 2020 le 11 ak le 12 paris la france dina melni tok su gën a sañ beureul xal plan rip dug nañu ndax anda daliga wango won ken bëggu ko netali sa morom gis nañ fa ay salle immobilier gis nañ fa ay village sport ak soirée de gala bi nga xamni mo wo tej programme ba waye kep ko xamni artiste nga yaakar nga na bëgg fa dem waye ñi ci xaar nak ci melni elage baba mal ñu ko fa xaar rawat na suñu président de la république bi nga xamni Macky Sall ñu nan ko sall nga xay lam toro bourguedé yaakar na na ken du ko fa jitu ñi dessin li ci Italie bi yon nekul soye de gala mais dine de gala la ñi and ci wa triga diaspora and ci ak wa frère gisé fele ci Bergamo kagne don le 7 mars li ka taxaw jog moy jappale jigen ñi sargal jigen ni ndax jigen nak jarna sargal parce que jigen nak moy monument di gërëm ñi nga xamné ñoy wa Sine création nek fele ci Massa Ndiaram nga xamni machallah ñoma doole yor fa école de formation bu muccu ayeb nga xamni goor ñaa jigeñu ku nek yaang fa ñi nga ca dag ba ñi nga ca ñew ba ndax wo legge ku ci nek am sa diplôme bop rawat na ñi nga xamni wa TK xam nek ci décoration yi ak ci walu caro yi ki nekkon ci cadre gi nek di ensemble suñu réalisateur di Seydina Boubacar Sow xana di len jox di dajja bu neexi suñu